اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yéen bokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax te di leen sant te di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan taxul nag yaram bi jàgg lool waaye jàng na ndax yéen sëñ Mara ñu ngi lay sant bu baax di la ñaanal itam sama borom yaa mboolem koo ko bokkat ak mboolem ku fi taxaw ak mboolem ku ci am yéene ak mboolem ku koy dégg sama borom li jënd seeni mbir yépp saafara jàngoro yi teggi tiis yi sotti wërsëg yi mu mel ni taw waame ci ñépp ci dara jaay nag ku tedd kooku ñu doon wax léegi mooy Moustapha barkeem nag Xaadimu Rasuul jawriñam barkeem nag sunu jawriñ yu nu yàlla booleet nu war ko liggéey mu Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi barkeem Serigne Cheikh Mbacke Daar Rahman bés bi nag boo gisee ma fonk ko lool teg ci sama lépp mooy sëñ Tuubaa da ko fay def ku ko xam ak ku xamut ku ko nangu ak ku ko nanguwut ndax Cheikh Abdoulaye Mbacke kat mooy juróomi doomi Serigne Touba sëñ Moudou Moustapha Mbacke Cheikh Fallou Mbacke Mamadou Lamine Baara sëñ Basiiru Mbacke Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi kooku nag wax dëgg yàlla lépp lu mu taxaw walla ñu taxawal ko képp ku am ak yow mbaa sam xel nekk ci yow war ngaa xam ne loolu daraa tax ñu def ko kon nag dama bëgg nit ñi yeewu ci ne bés bi du bésëb Cheikh Sarr bésëb mbari yépp bésëb jullit yépp bésëb taalibe yépp ndax defuma ko rekk sama coobarey bopp ndax Serigne Cheikh Mbacke Daar Rahman ki nga xam ne bi Cheikh Abdou Mbacke dem tout tànk la nekkal ko fi nu nekk ma ak moom 1960 la dem ba ni mu fi jógee lépp loo xam ne li lislaam ak diina nangu na ko Serigne Cheikh Mbacke Daar Rahman a nga ca demut fenn toog fi ñu ko teg bu génnee Tuubaa ma nga Daar Rahman nekk ci ndigalal boroomam rek kon bu baaxoo ba ñëw ba fii toog lu waxtaan sunu waxtaanu biir ma wax ko li ma bëgg mu bokk kook man mu xamal ma ne noo ko bokk foo ci ne maag yow ko bokk ànd ak man ci loolu ak njabootam yépp mu xiir leen ci loolu ndax kenn ku nekk na teg na ci bët nu teg bis bi fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru tabaski mu waaxu ba ñëw fii tànt bii ne mu taawal fi boppam jublu penku ne ma Cheikh Abdou ma ne Mbacke mu ne ma fii rekk la kon ma ne ko ko wéel maag yow ko bokk kon bés bi bu ko kenn xalaat ne dama toog fële ma jël xaalis yi dajale di def li ma neex demewul noonu kon ba da yàqu na bu yàgg defe naa leen ji la ñaar fukki at ak benn kon ma yéen ñi ne leen di leen gindi ci ñu xamul ne leen lii képp ku fiy noyyi mu nga la nga defe yeewoo sa bisa yaa ko moom nun ñépp noo ko bokk sant naa dëkk bi yéppit nag ak li ko wër yépp parce que kenn ku ne xam na ne li fi daje ci mbooloo man mënuma ci loo xam ne lii war na ci mbooloo mi kër goo dem dañuy bernde recevoir mbooloo ma
def ko ni ñu ko bëggee kon loolu Cheikh Sarr rek mënu ko kon maa ngi sant waa dëkk bi yëpp di leen gërëm di leen ñaanal yàlla lépp lu ñu ci yàlla fay yàlla na ko bokk ak ñëpp Mara nag boo gisee toujours may wax ak njaboot gi ne leen sama nekk fi moom jàpp leen na moo ko yor sama demit ku déglu sama ndigal laa wax det dégg sama ndigal laa wax moo ko ci kaw ñëpp dégg ko boo fi nekkee di noy moom yaa koy jàng waxtu bu nekk soobee yàlla kàtt nag Sëñ Tuubaa loolu nag su ma fi newul nag ku dëggal loolu baax na ku ko dëggalul nag yaa xam looy def waaye moom loolu lay def man dafa wér parce que kenn ma ko toqalee ci noppam rek mbari te jàngkat bu nekk ñëw fi daf ma ne Baye Cheikh ma ne Mbàkke mu ne ma bés boobu day téye naa ko bu soobee yàlla bu soobee yàlla ak yonent bi ne li ma mën dinaa fa ñëw te dinaa ko ci def kon nag loolu fasante kóllëre la man nag yàlla dama bind wax dëgg yàlla damay jàpp kóllëre loolu laa xam te loolu laa fas yéenee dee nag su ma la nee waaw waaw su ma la nee déet déet loolu mooy sama jikko kon nag da faraane na jàng yi ba bët set at mu ne ba mu koy rek léegi waxtu bii bismillah mbaa lu ko gën a naaje lay bàyyi te it musuma soññ ci dara ci lu nu war a seq da koo def ngir taalube def ko ngir waajuram def ko ngir ki ñu ko defal ci loolu la ànd ak man nit nag as gor nag sooy ànd ak moom yow boores koor nga koy topp ci loolu maa ko jur waaye wonu ma lenn loo xam ne lii lu tax ma dellu ginnaaw ci moom ndax xasaayit yi kat kenn nag mënu koo jeexal kenn ku ne fa nga mën a yem nga yem rek neex ñëppit moom ku ne ku xamal ne loolu am na yonent bi kon catholique yi du ñu nekk fii ñi amul ñi bokkul kenn ne fii ñi amul jàppul kenn ne fii kon bu kenn yaakaar ne boo jógee ñëpp ànd ak yow loolu moom bu ko kenn amul kenn ku gunge ba mu doy sëkk ñun ñëpp giijal nañu ndax moom kon kenn ku bëgg lu neex lu continuer da ngay nax sa bopp mënul nekk bala ne nux nux ne war war waaye du ne nux nux continuer te war war amut lu baax nag def ko wala nga di ko jéem moo gën na ci nga xam njaboot gi nga xam ne gone yi ñi nga xam ne jubloo gunu fi ma jublu ndax man fi ma jublu moom fenn la ku ne xam na ko de leer na ñëpp ku ko bëgg a xam ak ku bëggut a xam yaa xam waaye leer na ñëpp lépp lu ma gis nag nit nga xam ne bu ko toppee mu ayibal ko dinaa ko wone ko lii boo ko toppee da lay ayibal nit nag topp bakkanam ci loo xam ne bu ëllëgee si biir daf koy ayibal du ko jariñ dara te mag ñi nag la lañu réccu ndax bu ëllëgee
ña fi nekkan jóge nañu fi ñeneen ña topp ci ñun ñi dañu fi jóg yéen itam préparé leen xam ne da ngeen fiy jóg bàyyi fi ñii ñu fiy bàyyi nag kenn ku ne war naa jaay bakkanam wax njabootam dëgg wax doomam dëgg ni nag boo